Nafi kaay Nafi lan moo tax nga romb ma bañ ma nuyu Nafi kon yow coow keroog bi moom nga téye nii ba léegi Nafi ñi bokku kër sax dañuy rombante di nuyu waxuma la man mi nga xam ne maa yow ñoo bokk benn lal bi ñuy fanaan bu dul dara sax da nga war a wane bon exemple ndax da nga am doom bu jigéen te day màgg te war na jël si yow jikko ji rafet am na yoo xam ne rafet amoon suñu kër la rek mais yaay sama borom kër yaay sama kilifa bi sama suuf dama la war a tarbi ba mu jeex ñu ngi ñaan baal ma ak kër dama am suñu dëkk jégal naa la nag yow xam nga yaay sama amul bàyyi bi sama ñàkk ñaamee daaneel dégg nga kooku nag léegi gannaaw ay jàmm moo wax la li fi ne maanaam liggéey boobu ma demoon wuuti yàlla jox na ma ay alhamdulilah yàlla kenn la xamoon naa ni lii du la Mbeng wallaay xamoon naa ni du la yow da ngaa baax sa xol a rafet ak li ñuy daj fii ay waay alhamdulilah yàlla nangu na suñu ñaan man lay ñaan foo mënti jub yàlla fi yàlla jub loolu rek laa lay ñaan loolu olof Njaay di wax rek picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi suuf ki jaay sa keppaar bu tàkku saane nga laal ndax yàlla mayul dafa able rek kontaan naan nag ci boobu kon demal man maa ngi ñëw pare pour liggéey yaa may daaneel yaa jàmb sama daqaar wax naa la tabaski bi moom lu ma si mën dinaa ko def bul am benn inquiétude. xam naa loolu ca damaa nekk ak samay nawle ci kër gi dama yaakaaruma kenn ku dul yow d'ailleurs sax maam jaara léegi la fi jóge maam jaara rek cuub la fi indi ci 150 demoon naa ba koy jël sax ma ne ko na ko yóbbu ba ci kanam dinaa ko jël. yow 150 xam nga ne njëgu xar la loolu mënoon nga jël bu gën a mooy cher bu dafa cher waaye ak man loo bëgg rek baax na wax ko mu indil la ko man lu ma si mën naa ko def. ja xam naa ne doo ma gàcceel man awma kenn ku dul yow dama nekk ak sa mag ci kër gi amul fulla amul fay nelaw ba naaj bi tàng mu gàddu ay dàllam dem man caat su ma la amul woon fan laa jëf ginnaaw yàlla ak yonent bi nag yaakaaruma kenn ku dul yow yaa ma mën a siggi yaa ma mën a sagal bu neexee yàlla lu ma si mën dinaa ko def maa ngi nii damay génn ñaanal ma sama yoon bi neex ndax am na lu ma yaakaar. man caat fu ma toll maa ngi lay ñaanal dootuma la ñaanal dama lay bàyyi ak yàlla ndax côté bu ne siggil nga ma muy samay mbokk di samay noonu yëpp yaa ngi ma ciy sigg di la ñaanal yàlla rek yàlla bàyyi la ak man. incha allah maa ngi dem ñaanal sama yoon neex rek. ok ba ci kanam incha allah. dina la ñuy wax. mère bi laa doon waxtaanal dama dem day génn rek ñu daje. ah bon alors nga yëg ci jàmm
si jàmm xam nga rek damay génn mu ñëw causé ma ay problème yu dul jeex. loolu lan la moom mère bi nu mu demee noonu. xëy jóge hôpital bi ne dafa am benn feebar buñ ko wax ne il faut mu def analyse pour ñu mën a xam exactement lan la donc analyse yëpp boo xoolee mu ngi coûté ay 200 000 yooyu xam nga rek problème yooyu yéegaat sama bopp encore te mère bi mënu ma ko seetaan. non loolu dara en fait problème bu 200 000 kooku après dama la koy jox naan nga dem yóbbu mère bi mu def analyse yi quoi. ndax sa mën nañ doxantu jël benn pot xam ko dafa tàng yooyu. loolu du dara. mais baa li ñu xamte woon indaale nga ko. wàccaat daa génn buy ñëw ma la ko indi lu ma guddi guddi dinaa ko indi wala bu ma xëyee fajar maa lay fëgg. waaw d'accord mais li ñu waxante woon nag cuub bi xam nga man damay voyage di indi samay bagage mënu ma ko joxe noonu yow la sax mais bu doon keneen moom moo ko ne léegi caat ñëwee rek daa dem yow moom yàgg nga maa jox may dagg di sol loolu duma boole ak yow fajar maa lay fëgg si wala guddi. ok maa ngi ñëw. waaw merci. nekk si jàmm. itam nekk si jàmm. kon yaa ngi lekk sa xaalis de. waaw naa la xaar de. waaw ok. yang koy defaale wala yow Thiat yow fan nga jëm génn lan yow doo laa doo di génn yéen jëm fan fii doo fi génn laa la jaare nañ ca jàll kër ga yow nit taxal nii laa gën a la kaay fan la jëm yow xanaa nga dox yow nag yow wax la kii mooy kan bu yow la bébé yow yaa ñàkk fayda yow ko ko foog doon tegaat bébé jaga biir nga yow ndagam la ma soxla joxan jaay naa ko xaaral ma ñooy ber sa kon naag mu jël la mu moom man ma jël la mu moom ma ràngool ko yeneen fu mu doon xam naa ne moom moo ko jàppal nañu xarum tabaski mat léegi xarum tabaski mat si kàttanu yàlla xarum tabaski dara laa la wax yow nii nga mel yow fekk ma ci mbedd bi xamoo lu may lijjanti ngay xeex ak xuloog man yow lan la taxaw nga def yow yow lan mooy sa problème jaag man dama sa morom dara laa la wax waxal ak kii sama moromam sa mbedd mi laa ko fekk déglu ma rek sa mbedd mi laa ko fekk bu ñu doxaat doxaan bu métti borom peer daal la mooy wax ak moom mooy boole ak waaji kan xamul japonais la kan xamul chinois la kan xamul indien la mooy wax waaji dama ko wax kii fàttali nañu ci kër gi kii ba mu ñëwee ba ci kër gi ba léegi kenn amu fi jàmm caat guddi caat bëccëg lii mooy lan ah mais yow ma ñu jàmm moo la yor xeer bi laa wër ah fa naa def dama bëgg nga xam ne caat mi moo la yor ngay topp guddi caat bëccëg yamal laa wax gis nga boo continué sa nii
di nga dellu dëkk ba léegi mu gën a gaaw. muy sam tey yaa ngi wax yow nag yaa ngi xaw nag yow nag comme que ñun dañoo bagage léegi xamul may def maa la jël seen bagage buubaal ak bagage yëpp jaay kër gi nopp maa la wax loolu kër gi laay jaay ci nii wala ma jaay ko ci ma naan ne la lu muy jaay caag ci biir ci biir Dia. maison bi laay jaay sax di man damaa sëy si amoo boo sëy. du fanaan ci kër gi. waaw baax na dégg nga ma wax ah. kër gi dinaa ko jaay ci nii wala ma jaay ko ci naan te yow di nga dellu fa ko jógee yow da ngaa séesé sa ñeenti mbuusi di nga ko yóbbaale ñàkk fay dama bëgg naa damay séesé séesé boru séesé jigéen ñi war a mën a doxaani bul mën a seen man nag ci biti laa koy foto jox ko njàng mu foto ñàkk sutura gaa bopp soo weeree sa bopp bu yow man nga weer sa bopp nga weer ndax maag yow bariwul ñaar kese la ñu bëgg seen sama yaay dafa dëdd sama baay dëdd génn àddina seen ma yaakaar ne boo ñëwee dama may waaye joxoo ma bon exemple joxewu lu chaque jour ngay xaawi sutura kër comme nii la nag jàppoo ko ci rek dina baax xam nga problème bi mooy la léegi nag man kër gi man amu fi baat amu fi kër nañ ko jaay ku nekk xam foo jëm man ma dem seeti sama ñaari soxna yi toog ak ñoom ne am jàmm waaw foofu laa yem nag dégg nga daal li ma la wax bàyyi ci xel bu baax a baax ñàkk ko jëm bay bëgg a dee mu naan ma ay dama séesi ana góor ak séesi xanaa bu góor ak séesi moo tax jigéen ñi doxaan léegi ñàkk ko jëm bay bëgg a dee naan ma ay dama séesi bu ma séesi ba léegi ana góor ak séesi dem góor yi góor yi séesi léegi jigéen ñi doxaan ñàkk ko jëm bay bëgg a dee fa kenn jekk na